yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal. aywa général fas yéene ñëw ak yéen ci jaar-jaaru ki nga xamante ni mooy Abdul Basit. keroog dañoo ñëwoon ak yéen ci jaar-jaaru al Cheikh Mahmoudul Khalilul Hachari te nag ci Abdul Basit la ñuy ñëw. waaw Abdul Basit Abdul Samad moom nag mu ngi feeñ jamono ca Caire di capitalu Égypte le 1er janvier 1927 bi mu amee fukki at la mokkal alquranul karim bi mu amee maanaam 10 ans la mokkal alquranul karim waaw bi mu amee fukki at ak ñaar 12 ans ci fukki njàngi ni alquran yi jot na cee mën juróom-ñaar maanaam 7 bi mu demee tamit ba fukki at ak ñeent 14 ans la yàlla dogal mu mën fukki njàngi ni alquran yëpp. waaw bi mu amee 14 ans la yàlla dogal mu mën 10 njàngini alquran yi nga xamante ni dañ koy jàngee alquran maanaam ay njàngin yu wuute 14 ans la yàlla dogal mu mën lépp. bi mu amee ñeent fukki at ak ñett 43 ans la jël ñetti ndam maanaam ñetti coupe yoo xamante ni dañ ko tegoon ci jongante yoo xam ne doon nañ ko amal ci njàngum alquranul karim ci àdduna bi. waaw 3 compétitions yëpp moom moo ko jël bi muy am 43 ans la jël ñetti ndam yoo xamante ni daal am na ko ci jongante tànnub alquran ci jongante njàngum alquran yoo xam ne doon nañ ko amal ci àdduna bi moom Abdul Basit. moom Abdul Basit comme nañ ko xamlee woon sànq 43 ans bi mu koy am la jël ñetti ndam ci jongante yoo xam ne doon nañ ko amal ci njàngum alquran ci àdduna bi 3 compétitions mondiales. nekkoon na président ñeel ñiy jàng alquranul karim di ko neexal di ko tajwid di ko neexal. waaw nekkoon na PDG wu ñiy jàng alquran di ko neexal faloon nañ ko PDG mu jiite leen ca Égypte. waaw di tajwid yoo xamante ni moom fa tabarakallahu di leen jiite. moom Abdul Basit jàng na alquranul karim ca Kaaba ga maanaam Makkatul Mukarram année 1961. demoon na Pakistan jàng fa alquran année 1959. premier ministre ba nekk ca Syrie takkal na ko raaya ngir jàng alquranam. waaye tamit premier ministre bu Malaisie ci année 1965 takkal na ko li nga xamante ni mooy raaya ci façon njànginu alquran bi nekkoon ci moom. waaye tamit moom Abdul Basit jàng na alquranul karim ca jumaay al aqsa mooy juma ba nekk Palestine ak France ak yeneen place maanaam yeneen réew dem na fa ci place yu kawe ñu dugal ko foofu mu fay jàng li nga xam ne mooy alquran ci kanamu ay mbooloo. ginnaaw bi mu amee ñaari feebar di diabète ak mettitu xol yàlla suñ borom ak dogalam le 23 novembre 1988. Abdul Basit ba léegi comme niñ ko xamlee woon sànq rek ginnaaw bi mu amee ñaari feebar benn bi feebaru diabète la ñaareel bi mettitu xol yàlla ak dogalam daal di ñëw le 23 novembre année 1988 ñu yóbbu ko hôpital ca Angleterre. waaye tamit ginnaaw ab accident ci benn ndaamaar maanaam benn oto boo xam ne def na ko ci année le 30 novembre 1988 mu daal di noppalu. waaw daal di nelaw ginnaaw bi mu amee 61 ans juróom benn fukki at ak benn ñu jébbal ko boromam ca Égypte. waaye tamit moom Abdul Basit jàng na alquranul karim ca jumaay al aqsa mooy juma ba nekk Palestine ak France ak yeneen place maanaam yeneen réew
dem na fa ci place yu kawe ñu dugal ko foofu mu fay jàng li nga xam ne mooy alquran ci kanamu ay mbooloo ginnaaw bi mu amee ñaari feebar di diabète ak mettitu xol yàlla suñ boroom ak dogalam le 23 novembre 1988 ci teewaayu ay kilifa diine yu bëree bëri ci àdduna bi 2006 lañ ko tuddee benn juma ca Égypte Abdul Basit amoon na fukki doom rahmatullahi alayhi yal na yàlla yokki leeram kon lenn ci jaar-jaaram mu ngi noonu li nga ci mën a jàngatee rek mooy Afrique yàlla xawma lum leen xañ mais du alquranul karim waaw jongante alquran yi ñuy def ci àdduna bi daanaka li ci ëpp Afrique moo ciy jël pie waaw donte ne am na yeneen réew yi koy jël mais Afrique moo ëpp lu muy jël pie ci jongante jàng alquran yi ñuy amal ci àdduna bi waaw kon daal Afrique li mu am rëy na waaw Abdul Basit mi moom ak Cheikh Mahmoud Khalilul Xushari nga xam ne tur bi rek moo njëkk a neex fa tabarakallahu ay doomi Afrique lañ nekk ay ndaanaanu Afrique bokk benn dëkk bu ñu juddoo te mooy Égypte ok yow borom leeri tay mayal sëñ bu mag bi li nga xam